ñi ngi sant yàlla ci mbaaxam yàlla mi nga xam ne moo daganal ci ñun yu laab yu teey yi moo xaraamal ci ñun yu bon yu xaraam yi yàlla mi nga xam ne moo ñu jox ay xéewal yu feeñ ak yu nëbbu yàlla mi nga xam ne nee na ku ko sant mu dolli la yàlla mi nga xam ne ku ko santut mu mbugal la di seede na borom bi subhaanahu wa taala ku wéet la kuñ dul bokkaale kenn la ci xol ak ci yaram ci xol ak ci jëf di seede na muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu suñu borom la di ndawam di sax di julli ci moom di sëlmal ci moom ak ay ñoñam ak ay sahabaam bokki jullit yi nañu ragal yàlla nañu topp ay ndigalam wattandi ko ay tereem loolu moo ñuy may texe fii ci àdduna moo ñuy may texe alaaxira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boroomam dane ko yow muhammad lu bon ak lu baax lu laab ak lu laabut ñaar yi duñu yem donte lu bon la moo gën a bari du tee lu baax ak lu mu néew moo gën lu bon bokk yi ñam yu xaram tey bari na ñam yu bon yi naan yu bon yi bari na lool koddaay yu bon yi bari na lool waaye teewul ñam wu laab moo gënal yàlla naan gu laab moo gënal yàlla koddaay it yu laab moo gënal yàlla nit ñu bon ñi bari nañ lool waaye teewul ñu baax ñi ñoo gënal yàlla yàlla ñu yàlla boole ci ñu baax ñi dafa bokk maanaam ci njariñu suñu borom ci ak xereñam lu mu bind lu ne daf koy bindal ab safaan ci wet ga lu baax ak lu bon aji baax ak aji bon aji defar ak aji yàq koo xam ne kii bi ko yàlla digalee gëm na yàlla wuyu na woote bi yàlla ak koo xam ne kii ba ko yàlla woowee digal ko dafa bañ ak koo xam ne kii kuy jariñ la lu am njariñ la ak koo xam ne kii kuy lor la luy loraate la lépp rekk ngir suñu boroom daf ñuy nattu di ñu seet ndax nit ñi nangu nañ njaam gi ñu doon walla ndax nanguwuñ ko bokk yi képp koo xam ne kii nangu nga li la yàlla digal te muy jëfandikoo lu laab di ko wax ak di ko jëf yow nangu nga ne ab jaam nga nangu nga it ne yow aji gëm yàlla nga waaye koo xam ne kii la yàlla digle leneen ngay def na nga xam ne yow boo jàppee sa bopp jaam bu gëm yàlla it na nga xam ne gëmoo yàlla kon borom bi subhaanahu wa taala dafay dàq yemale diggante lu bon diggante ku bon ak lu laab ak ku laab ndax nee na lu laab mooy li nga xam ne am na njariñ te it ku ko jariñoo da nga am ngërëm waaye lu bon mooy li nga xam ne day yàq koo xam ne kii yaa ngi koy jariñoo yaa ngi koy def na nga xam ne yow yàqkat nga na nga xam ne yow doo am mukk ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala bokk yi yàlla bu ne alxabiis lu bon am na jëmm yoo xam ne dañoo bon am na jëf yoo xam ne daa bon am na it wax yoo xam ne nii daa bon am na it alal yoo xam ne daa bon am na lekk yoo xam ne daa bon am na ay naan yu bon am na ay koddaay yu bon am na ay dëkkuwaay yu bon bokk yi yu bon bari na lool waaye lu mu bari nañ bàyyi xel ne yàlla bëgg ko te ku ko jëfandikoo yaa ngi jëfandikoo loo xam ne lu yàlla gërëmut la bokk yi ku baax ak ku bon ci nit ñi duñu yem mukk ndax borom bi dafa wax ne ndax ki gëm yàlla dana yem ak ki nga xam ne gëmut yàlla
yàlla nee na déedéet ñoom ñaar duñu yem. ki nga xam ne lu baax lay def lu baax lay wax lu baax lay yéene ndax dana yem ak koo xam ne kii lu bon lay jëf lu bon lay wax lu bon lay yéene yàlla nee na déedéet ñoom ñaar duñu yem mukk. ndax ki ragal yàlla bu ko yàlla digalee mu def dana yem ak koo xam ne li ko yàlla digal du ko def mukk lim ko tere mi ngi koy def yàlla nee na déedéet ñoom ñaar duñu yem mukk. mbokk yi gëm yàlla nangoo nekk jaamu bi yàlla mooy tënku ci ay ndigalam li mu def li mu digle nga di ko def li mu tere nga bàyyi ko kooku mooy aji gëm yàlla kooku mooy jaam bi nga xam ne moo gënal yàlla ci kaw suuf. waaye bokk yi wax ju bon ak jëf ju bon ñoom ñaar duñu yem. jëf ju bon joo xam ne boo ko jëfee nopp bu ko dégg seexlu ko bët bu ko gis seexlu ko xol bu ko dajit bon lu ko walla ñaawal ko xam ngeen ne jëf jooju moos du yem ak jëf joo xam ne boo ko jëfee ku ko dégg ak ku ko gis rafetlu ko. waaye bokk yi ni jëf yu bon yi ak wax yu bon yi wuuteeg jëf yu baax yi ak jëf ak wax yu baax yi kazaalika it ci alal yi noonu la demee. alal ju baax alal ju lew du yem ak alal joo xam ne nii baaxut yemut ndax suñu boroom nee na ci làmmiñ yonentam sallallahu alayhi wa sallam ab sarax balaa koy yàlla di nangu day fekk mu bàyyi ko ci alal ju laab nga jël alal ju laab jox ko sa boroom jox ko sa moroom ngir jaamoo ko yàlla suñu boroom dana ko nangu. waaye jël aqi jaambur jël yëfi jaambur te joxu la ko tooñ ab jaambur foqati yëfi jaambur ndax ko jël alalam def ko ci sarax na nga xam ne yàlla gërëmul sarax boobu na nga xam ne yàlla gërëmul sarax boobu. waaye jël alali jaambur foqati alali jaambur tooñ jaambur nax jaambur ba jël alalam jox sa njaboot ñu lekk jox sa njaboot ñu naan jox sa njaboot ñu dëkke jox sa njaboot ñu solu loolu day ak mooy yàlla la goo xam ne mooy yàlla féetewu ko kaw bokk yi. bokk yi nañu xam ne lekk gu ñaaw lekk gu laab ak lekk gu bon yemuñu naan gu baax ak naan gu bon yemut. kuy lekk na lekk lu laab kuy naan na naan lu laab kuy solu na sol lu laab ndax borom bi subhaanahu wa taala ci làmmiñu yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam lu laab lu lew lu mu néew suñu borom daf cay def barke. boo ca lekkee lu mu tuuti da ngay suur boo ko woddoo da ngay daal di yëg ne yow mii woddu nga waaye boo ko dëkkee it da ngay yëg ne yow mii dëkk nga. waaye alal ju lewut nga di ko lekk wala nga di ko naan wala nga di ko dëkkee wala nga di ko solo na nga xam ne kooku mbugalum yàlla lay jur mbugalum yàlla it lay jur ci ñi nga xam ne ñoom nga koy jox. kon kenn ku nekk li ngay lekk na nga ko seet bu baax li ngay naan na nga ko seet bu baax li ngay woddoo li ngay dëkkee na nga ko seet bu baax. mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla nee na moom daa laab dafa set dafa bëgg lu laab loo xam ne ni yaa ngi koy jëme ci yàlla na laab waaye loo xam ne nii laabut suñu borom nee na man soxla wu ma ko ak lu mu bari. mbokk yi nañ tàmmal suñu làmmiñ wax ju baax nañu tàmmal suñuy cër di ci jëf ju baax bët yi nañ ciy xool lu baax làmmiñ yi nañ ciy wax lu baax loxo yi nañ ciy laal lu baax tànk yi nañ ciy dox jëm ci lu baax waaye lépp loo xam ne nii ab safaan la nañ fexe ba buñ jëfandikoo suñuy cër jëme ca lool. allahumma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allahu ya rabbal alamin yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iri almuslimin.